asalaamaaleykum mbokki Étoile TV Sénégal yéen ñi nga xam ne yéen ñuy suivre ci Étoile TV Sénégal ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant di leen bëggee lu bëree bëri di leen ko wax comme dab rek comme niñ ko tàmm di defee rek di nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk ci prison yi di leen ñaanal yàlla ñu génn dellu seen i njaboot ñu tëdd ci lalu hôpital yi yàlla fëgg seen bopp bañ dellu seen biiri kër ndax jàmm am ci réew mi lépp am ci réew mi parce que nee naa la Sénégal neex na neex goo xam ni macha allah jàmm rek moo fi war di am kon ñun waru ñoo dégg ci lenn lu dul jàmm ak lan di bégle ak lan di joxe ambiance yu neex yi Assane a ngi nii moo leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant bu ñu weesoo loolu ñu ngi jëm ci le 26 incha allah rabbi mu doon programme bu rëy bi mooy 3e édition bi ñu koy def ak ndaanaan bu mag xale bi nga xam ne dafa xew ci jamono xale bi nga xam ne bu ambiance mu neex xale bi nga xam ne bu woyee mu neex xale bi nga xam ne macha allah tu vois nee naa la parti bi yëpp moom lañ jox bopp ba Thiès kaay Dakar sax dañ koy woo xale bi nga xam dafa xew muy Gora Mbaye di sët ci Ndiaga Mbaye xale bu mën a way lool ci kanam tuuti di ngeen ci xam dara dañ koy bàyyi mu nuyoo ak mbokk yi nga xam ne ñoo ñu suivre ci Étoile TV Sénégal Gora ñu ngi lay nuyu. waa Assane ñu ngi lay fay di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax di nuyu ñëpp bala ñoo commencé sax dama jox nuyoo bi teg ko sama loxoy waajur bu góor mi Alaaji Mbija Mbaay mu joxal ma ko suma yaay di nuyu ñëpp di baalu ak ñëpp di baal ñëpp ak di leen wax nag Gora Mbaye daal moo ñëwaat seen doom di waaj bis bu rëy le 26 janvier. ayca Gora ni nga nuyoo am na solo ni nga nuyoo neex na macha allah waaye Gora dama bëgg ñu waxtaan tuuti rek ci balaa ñoo dugg ci le 26 Gora la moo tax nga xew. non àdduna yàllaa ko moom ndax yaakaar naa ni àdduna boo dee dox li ci gën a neex mooy nga yor si fi bopp avant tout d'abord di ci gërëm nag mention spéciale di ci gërëm ñaar muy Mbasalaam Tafa Ndaw yaakaar naa ne su ma woyee ñoom la su ma tëggee ñoom la ñoom wax dëgg yàlla moom mention spéciale ci ma ak ñoom. waaw parce que Gora Mbaye xaw ma ko woon ci way xaw ma ko woon ci tëgg mais ma jékki-jékki rek gis ko muy tëgg di way kon mën naa ni ñaar ñooñu ñoo la ci dugal. waa tamit ñaar ñooñu la tamit Olof Njaay nee na picc bu juddee ci tàgg bu naawul jaaxale mbokkam Alaaji Gora Mbaye mooy sama maam moom la ma tuddee Alaaji Ndiaga Mbaye sama maam ñaari ndaanaan ñoo ma jur ñoo ma seex kon su ma woyul rek damaa tooñ woy su ma ko defee ñaañu ñoo tax ma woy muy Alaaji Gora Mbaye ak Alaaji Ndiaga Mbaye en plus tamit sama nijaay di tagg yonent bi muy Sëñ Sambu bokk ak sama yaay benn yaay bi leen sukk jur kon tey war naa mën a woy par force nag loolu rek a tax ma dugg ci woy bi. dëgg la boo woyee war ngaa woy boo woyul war ngaa woy lii Aïda Samb di wax naan su ma woyee war naa woy su ma woyul war naa woy ndax ay woykat ñoo ma jur kon loolu dëgg la buñ jugee ci loolu sa ànd ak Mbasalaam dañoo gis commencement bi neexoon na lool ñu dem ba ci biir gis léegi Gora Mbaye biir groupe boppam di ambiance boppam rarement lañ ciy gis Mbasalaam lu waral loolu. waaw tamit bu may ànd ak Mbasalaam métti woon na lool ñu nekkoon 5 personnes ñu ànd ak Mbasalaam mu métti lool mu taroon lool nag ñu dégg lu ne di gis lu ne tamit wan tamit Olof Njaay naan ragal fiire day xañ a wërsëg man Assane bi ma toogee ba xam ni jot na ma yor samay fi bopp tey ba ma jógee ci Mbasalaam xullo wu ñu xeexuñu jàmm ak salaam lañ seek la paix ma yor samay fi bopp sama yaay ñaan ni ma demal kenn du la téye te da lay dégg fu sori loolu nag moo ma jàpp ba tey billaay nag wante lépp lu ma am rek Assane suma yaay la man leen rek laay jooy sama àdduna mooy que ni li tax ma ne ci aar di dund aar te sama papa lekkul sama xaalisu aar sama turandoo lekkul sama xaalisu aar sama am Asu Mbay Njaay lekkul sama xaalisu aar loolu rek laay jooy ci aar wante du leneen. ñu gis ni maanaam woykat yi wala tëggkat yi képp ku ci am programme ak lépp lu mu mënti doon dañ lay woo Gora Mbaye kaay wayal ñu Gora Mbaye kaay defal ñu nangam dañ lay fay kese wala dafa doon loo xam ni maanaam li ngay tarbiyo la ci aar. waaw loolu bi may débuté ci aar la woon lu ma tarbiyu la ku ci mel ni Abdou Karim Mbeng da ba ma naan woo ma koy wayal keneen ak keneen Aliou Guèye waxi nopp Modou Galle waxi nopp wante tamit damaa dem ba xam ni il est temps ma toog joobal sama bopp di jouer samay fi bopp moo ma doy ndax ku gis Gora Mbaye lu muy liggéeyee léegi ci aar di ambiance di way bu dee way damay way bu dee ambiance dama koy def ndax kenn dàquma ko macha allah ndax dëgg yàlla moom bu dëgg dee dëgg rek moom ñaani waajur lay lépp Assane fépp moo munti àgg ñaani waajur ma fa àggal nii ma toll nii. ayca buñ jógee ci loolu dañuy ñëw ci aaru Tivaouane ma bëgg nga mosal ma ci tuuti yàgg artistes yi biir Tivaouane concurrence bi metti na affaire yi saf na te dafa jaxasoo parce que léegi boo yëpp ay ambiance ma bëgg rek nga
wax ma tuuti ci aaru Tivaouane ni ko booy di dundee. waa aaru Tivaouane moom li ñu koy dundee ñun ñëpp li ma la waxoon tànk dana la àdduna yàllaa ko moom da lay sentir mu jox la ko ki la bëgg bëggal ki la bëgg ku la bañ moom mooy sonn rek ndax bu dëgg dëgg rek Tivaouane lañ dëkk xam na loolu nag artistes yi bari nañ waykat yi bari nañ tëggkat yi bari nañ li ma ci ñaan yàlla rek mooy que ñu bokk ndey bokk baay li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom ñu am jàmm ñun ñëpp loolu la fi njaay naan man dama ko wax te ñëpp di dégg man nee naa leen boo xewlewul rek boo séejiwul sa géer daa xewlewul bu sa géer xewlee rek di nga xew man loolu laa jàppee aarum Tivaouane. noonu nga ko jàppee. waaw noonu laa jàppee aarum Tivaouane mooy Gora Mbaye. kon gisoo gars yi di xëccoo ay géer ak ay yooyu noonu. man moom de ma part personnel xëccoo ma géer ndax man sama kanam gi koo gis bëgg ma loolu la ma yàlla jagleel ndax man soo dee xool xale yu ndaw yi rek ñooy samay xarit xale yu ndaw yëpp nag samay xarit lañ ko ca mën la Gora Mbaye kon loolu nag dañ ciy sant yàlla bu baax ñu bokk ndey bokk baay ma li ma la waxaat rek soo séejiwul la sa géer daa xewlewul. ma dégg ni dafa am ay gars yoo xam ni tey bu sa géer wootee ni day xewle yow mi nga xam ni yow la woo da ngay gis koo xam day dem ci suuf ni ko bul woo ko wóol diw yow loolu dal na la wala dalagu la. non man dal na ma ba taay man sama programme yàqu na ba taay wax damay toog xam li ma xam jàpp sama ñaambur man loolu la ma yàlla bindee ndax man du ma dem ci kenn di ko kaam joué la man foo dégg orchestre Gora Mbaye 100% ambiance bi Tivaouane maa ko njëkk a woote Tivaouane ñëpp fekk si ma si wante nag gëm yàllaay di gën man du ma dem ci kenn wala ma wala téléphone di la kaam joué la damay toog nga engagé fay ma junni yu bari di dem man dëkk bi moom kenn moom ko daal wante lépp rek dama ciy gërëm waa xombal man dafa ma dugal ko ci ndax xombal moom yàlla moom ma boole ak ñoom. foofu moom dinañ fa ñëw après. waaw man loolu lu ma neex la après. foofu dañ fay ñëw après parce que Gora Mbaye soo gisee li tax may insister si question yooyu maanaam li muy dal booy dafa bëri parce que fan yële passé am na benn artiste bu ma woo di ma clamé naa ma diw war naa dem ci diw naan ko nangam xam nga moo tax may insister ci parole yooyu noonu comme que yéenay samay xarit yéen laa am te yéen laay defal émission pour ñu xool nan lañ mën a waxtaanee pour loolu noonu mën fay jóge parce que naay sul waa tamit loolu noonu Assane man dama ci sawar a wax ndax xam nga ñu ci sawar a wax ndax yaakaar naa ni dëkk boo dem ka fa tee base Tivaouane la dëkk boo weddee nga dem Ndakaaru mu Youssou Ndour mu ñëpp daal tëggatu mag yëpp koo ci làmb Tivaouane la dëkk wala ba dëkku Tivaouane ay mbokkam Tivaouane lañ dëkk kon leen rek la ñuy wax ñu lancer message boobu yéen artistes mag yi dëkk Tivaouane surtout les tambour majeurs ñu mag ñi yéen ñi fi dëkk ñëpp la dañoo bëgg ngeen fonk seeni doom ñu dëkk Tivaouane te boo leen xewlee ngeen jël waa Tivaouane te bañ a jël si àll ba man loolu dama ko contre sama àdduna ndax ñun Tivaouane maa fi man Gora Mbaye moom Tivaouane sama dëkkuwaay la bañ naka sama lii yëpp doomu Tivaouane laa ci def man Tivaouane la ku ko bëgg ma bëgg la ku ko bañ a bañ la artiste Tivaouane mag yi nag nañ jox bopp booy Tivaouane yi te bañ a xaaraani feneen lu ngay jéggaani am na sa dëkk bu ko jéggaani indi ko fii gars yi dàq seen wërsëg ñu mën a xam doomi Tivaouane ñu mën leen lancer ndax dëkk yi artistes yu mag yi fi nekk ñëpp dina leen a jox bopp dimbali leen kon ñu dëkk Tivaouane am suñuy mag artiste war nañoo mën a dimbali seen i doomi Tivaouane ndax yaakaar naa ne boo ne doomi Tivaouane te njëkkoon Tivaouane te safewul si yow moog zéro moo yem loolu amoon li ma ci wax. merci beaucoup Gora Mbaye kontaan naa ci yow bég ci yow waaw gars yi lii dafa doonoon loo xam ne maanaam gars yi dañ ma koy wax du ma ko réclamer du ma ko wax xam nga kon yoon la tey maanaam ñu génnee ko pour gars yi xam loolu noonu du yem ci Gora Mbaye kese keneen ak keneen ku mu mënti doon après bu ñu taxawee dinañ waxtaan ci loolu noonu parce que nee naa la Tivaouane benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar te artistes yëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay muy animateur bi muy waykat bi di tëggkat bi taasukat bi ñëpp ñoo bokk benn ndey ñoo bokk benn baay muy théâtre kat beeg ñëpp kon gars yi nañ naay sa rek mu naay buñ jugee ci loolu dañuy dugg ci le 26 cey le 26 Gora le 26 loo nar le 26 dama si sawar a wax ndax mbuur laa nekk man sama aar léegi mbuur la ne mbuur laay joué ji def lépp ba tey jii nga ma defal émission damaa war a joué ji émission yi ba tax ma foofu programme su ma neexoon mën naa toog mbuur def ko parce que day fees dell wante man Tivaouane laa dëkk dama ko woote waa Tivaouane war maa wuy si waa xombal war maa wuy si waa mbuur war maa wuy si yéen Thiès kaay war maa wuy si le 26 Assane dama si delloo njukkal sama turandoo bi ñu ma tuddee mi Alaaji Gora Mbaye borom Rayal Bande ku ne xam na ko Njaga Mbay di ci delloo njukkal sama am Njaga Mbay di ci lancer message di ci sargal Tafa Ndaw di ci sargal Badou Mbengue bu Kuli Ndiane man nee naa leen man Gora Mbaye ku yéex doo am place mise en place 22h fu mu jotee dina ne ci kaw chaîne bi bëggal gars yi. le 26 bi mooy ñetti yoon ñu koy def mais par rapport ak yi fi jot a jaar yëpp macha allah neex na réussir na Gora Mbaye ñëw na way na neex na
gars yi dund ambiance dund lépp mais instant bii nii ambiance dafa xew te léegi dañoo bëgg maanaam nga wax ñu saal ba lan nga fa nar ak yan way yu bees nga créé pour saal ba. non mooy li ma wax rek na wekk ba ne boo sëggee gisoo li ngay seet sigil sa morom bu sëggee mën naa gis la muy seet dëgg la le 26 moom waa Tivaouane sax waa àdduna laa koy wax ay surprise yu bari ci biir ay surprise yu bari am na ay artistes ay ndaanaan yu ma si war a wuyu si boo tuddee tur da yàqule ay surprise ngi ci biir man Gora Mbaye ak yu bees tàq nag liñ doon liggéey Mbour lépp le 26 incha allah dina leer. ak waa 100% ambiance bi Tivaouane. Gora lan nga nar. non Assane le 26 moom incha allah rabi rek. nar na yomb de. dinaa woy ba way jeex damay woy ba xotteeku. ah barke Serigne Touba. loolu nga digg waa Tivaouane. maa ko digg waa Tivaouane woy ba jeex xotteeku ba jeexal tàq ambiance 100% nag en tout cas la ku ñëw amul jàppal ma say tànk teg leen sante yi ne la teg rosa yi ne la ñu ambiance ba fajar heure boo leen bëggee ñu arrêté. ate ñu jëm ci wàllum organisation kan moo géré organisation yi. waaw sama organisateur moom li ma ko daan waxee rek ñu dégg. le 26. dama ko ànd ak waa Étoile TV. Sénégal. Étoile TV Sénégal. ragal féete dañ xam ne wërsëg. ba muy metti Étoile TV la. buy neex Étoile TV la. bu ma doon dem ba tournage Europe l'international sax bu defoon visa waa Étoile TV ñooy dem ñee toog man loolu moom sama yite la. ñoo ma ko war a accompagner sa kër ga ba ca biir programme le 26 janvier koo leen ci xajal nag yéen ko ci xajal. waaw man Gora Mbaye maa wax loolu waa Étoile TV. kon daal wàllum lépp loo xam ne lu jëm ci wàllum image la muy photo muy lépp lu mu mënti doon Étoile nga ko jox. lépp Étoile la. Étoile yaa tout. acca gars yi yéen a ko déggandoo kon na ngeen ko suivre ci Étoile TV Sénégal le 26 incha allah dina leen ko jox ba mu neex ba affaire yi saf-sap yaa ma gën a xam acca Gora ma ñëw ci salle bañ koy defee muy Seyzou Diagne Mbengue wax lan moo tax foofu. non man damay jàpp ni tax tey la sama première édition. ndax ma xool Saalu Diagne Mbengue moom neex ma def ko fa. ndax ba ma koy def dégg naa si lu ne nag Assane benn loxo laa man gërëyee laa gaynde laa benn loxo laa am naa ay manager am naa lépp man da xaaruma leen ci dara man ko def ma def ku deful ma def man loolu laa dundee sama àdduna loolu la ma yaree li nga gis lépp sama mayonu bopp la. du maynu kenn ku ci ñëwagul xanaa bis ba man maa fay saal woo samay nit ñu jàppale ma sama bis te le 26 incha allahu rabbi dinañ xam ne Gora bi ñu gisoon soppali ko na doomi Tivaouane. mais dañoo gis bi nga ko daan def da nga ko daan def ci tali bi wala nga def ko ci mbedd bi ñëpp ñëw gaa yëpp xàppi béggee yaa ma gën a xam tey nga choisir saal maanaam loolu lan la yokk ci yow ak lu muy wàññi ci yow. Assane man sama aar dafa nouveauté dafa yéeg ay escalier la woon rek. première édition 600 000 la fere sama morom artiste yu dëkk Tivaouane waxuma Tivaouane sax wëral àdduna ba mu daj ku ci débuté li ma débuté ci art nit di ko débuté ci art maa débuté ci art teg podium 300 et quelques mille man Gora Mbaye sama bànni poto. loolu Étoile ko jël. te Étoile la jël loolu lépp ba mu jeex. deuxième édition ma féetee ko ci nu biir kër. anniversaire ak goto samay xarit ñoo ñu àndandoo ko. troisième édition bi moo nekk nii. ma war ko defee fii Seyzou Diagne Mbengue. su ma ko woote woon ci mbedd mi tam day gën a xumb te bu ma ko wootee ci saal ku yéex doo am place ndax Gora nitu nit ñi la te yaakaar naa ne bu waa Xombal ñëwee rek waa Mbour ñëw rek bu waa Tivaouane yéexee xëy na du ñu am place sa compte pala waa Tivaouane te ñëwaguñu. keroog woon nañ la ñu ne yaa ngi Xombal di yóbbu ticket yeeg yooyu daa mel ni ticket dafa jeexoon de bi ngay dem Xombal. waaw takk woon na ba ma ñibbi ci lépp jeex na sant naa ci yàlla bu baax. dañ ko doon sokkatoo kon ndoxum naan waaw. waa Xombal waa Xombal di ci bëri futoo nag ku ci mel ne Assou Mbaye si marraine bi la bokk jënd na 10 ticket ku ci mel ni Fat Diaw si marraine bi la bokk jënd na 10 ticket ku ci mel ni Xaysara Fall si marraine bi la bokk jënd na 10 ticket te képp ku ma tuddee Xombal jënd nga 10 ticket di waaj bis bi nee nañu Gora maag yow ba Tivaouane ba gis gi fer. kon waa Xombal daal nar ñu may dara waa Tivaouane. non non du yomb. tamit bu ma voté waa Xombal laay voté sax. waaw. ndax moo tax ngay voté Xombal. ambiance foofu la ne. dañ ko bëgg Gora la ñuy topp ñoom. waaw loolu am na ndax dañuy suivre programme yu bëree bëri yoo xam ne dañ koy siy Xombal. Xombal Gora la ñuy topp. Gora rek la ñuy topp ku ñu topp ku dul Gora rek baaxul. Gora rek la ñuy topp man nag bu ma waa Xombal dee topp damay ànd ak ñoom ñuy toppandoo ma leen di topp Tivaouane. Assane man lu mu gudd gudd Tivaouane lay fanaan si fi ma dëkkuwaay bi fii la ci mukaay bi ne Tivaouane gi. ayca ñu ñëw ci ñi nekk sa ginnaaw ñan ak ñan ñoo ànd ak yow ci programme bi. voilà nag loolu noonu dama ci sawar a tontu. ku ci mel ni Tafa Camara di jërëjëf buzz. kooku mention spéciale. borom Dabax FM. borom Dabax FM. tey suba rek la ma doon may délicace. kooku ba muy metti moom la woon. muy neex moom la woon.
mooy sama manager mooy sama lépp man maa xool ba mu nekk dafa sama manager te ba war a tànkam lu ma ci benn côté barke Mouhamad ku dee ak sa bàmmeel tànkam lu ma ci benn côté te faa maa ngi moom Kaolack xombal Ndour amul fu ñu àndul maa ngi moom ci ay programme te toppee ma dërëm nag sama encouragement la ma xoolal lu ma yokkute ci aar kooku mention spéciale bi weesoo ñoon ku ci mel ni Mouhamed ñaa borom kër xaali ku ci mel ni Naar ku ci mel ni Mbay Diop ku ci mel ni Samba ku ci mel ni Maam Diarra Fat Dieye bee Fama rakk Sidi Diop ñoo accompagné ci programme boobu. ñoo lay accompagné. waaw ñoo accompagné pour le 26 jak. kon ñoom fu mu toll nii waaj nañ lépp. pare nañ bu yàgg jour bi la ñu xaar mu jot rek. le 26 rek la ñuy xaar mu jot. incha allahu rabbi yàlla def ci jàmm ak ndox mu sedd. waaw. orchestre bi ñan lay doon. orchestre bi 100% ambiance rek. ñooñu moom ñooñu waa Mbour gi. maanaam dañ naan orchestre Gora Mbaye rek. 100% ambiance la. ñooñu borom di ci jiite sama góor Ismaïla Tunkara. kooku mooy borom Tivaouane moo tax sama ak ñoom bokkal ndey ak baay jóge Dakar ngir yàlla ak man di ma dooleel 100% ambiance bi daal bu gars yi dikkee daal dinañ xam ne Gora ngi liggéey. waaw fa laa yem. kon daal le 26 waa Tivaouane dinañ xam ni Gora ngi ci loxo yu wóor. waaw dinañ xam ni loxo yi ma nekkoon daaw damaa sonal. maa ngi ci loxo yu wóor. yaa ko wax de. maa ko wax bu baax a baax a baax. mais Gora xam lu ma neex ci yow mooy da ngaa ñeme li ngay wax te da nga ko gëm. non tamit Assane ragal féete li ma la waxoon day kenn wërsëg. Assane man émission bi dama ko yàqamti woon sama àdduna xam lu tax. man li nekkal sama xol faa ma génne ko. dëgg la ndax man nii la ma yàlla bindee. sama xol lu ci ne ma ko génnee. ba ma béré sama groupe bopp na dégg naa lu ne. dëgg la Gora day yàq Tivaouane day yàq aarum Tivaouane. wante ñaanu ma kenn. te mën naa taxaw li may engagé programme Tivaouane ak dëkk ak dëkk. sama morom du ko engagé programme. loolu moom sama baat ni poto. fu ma samp dañ ma fay. du ma cof xaalis. danga may fay kaso bu baax ma joué ji. seen musiciens ñëppay kontaan. waaw parce que loolu tamit bëgg naa ñu wax ci ndax am na boo yu bëri nañ Gora Mbaye boo ñëwee ci programme du la xam dëgg la. non ñoom seen xalaat boobu la ñuy wax rek. xam nga nit ku ñuul moo danger. wante ku xam Gora xam ni micro. Gora gën a yéwén ci àdduna. mais dañ ni da nga xaw a sàcc comme village yu comme waa Dakar ni ñuy dundee maanaam tey bu la fekkee sa orchestre ngay jouer dañ naan dañ lay bàyyi ba nga woy ba pare wala bu dee da ngay woy maanaam kooku day xaar ba nga woy ba pare nga doog a dugal kooku dëgg la. non ñoom seen wax boobu rek la affaire nga man moom yàlla bindee na ma xam ne instant bi non waa Tivaouane ñoo ko wax de. man waxuma ko moo tax yàlla bindee na ma loo xam ne ci waa Tivaouane moom. àdduna moom moo demee noonu. ku def ñu wax ku deful ñu wax. te la lay sosal sax xëy na mu ëpp li ngay wax. wante nag nañ ci ndoxul job daal. waaw nañ ci ndoxul job. yàlla baax na yàlla waxul kenn dara. kon daal yow mën naa ni sa programme da ngay yaatal ba mu yaatu na ñëpp mu ñëw bokk. sama programme géej la. ku ñëw tànk dem. waaw sama programme moo mel noonu. noonu nga koy def waaw billaay wallaay taala te le 26 nga koy xam. waaw parce que le 26 incha allah rabbi du yomb te le 26 bi dina wuteeg le 26 ya fi jot a jaar. waaw le 26 yëpp dina wuteeg le 26 bi fi jot a jaar. ndax faa ma leeral ko. le 31 décembre mooy sama anniversaire. dëgg la moo tax maa ko jàppale 26 pour def ko programme bu rëy. di ci woo samay ànd jàmm samay soppe. daaw dafa fekk ma koy joué camp sapeur-pompier ba dîner de gala. ren ma si jiwaat dîner de gala ren ma ne faa ma jàpp ko le 26 février sama anniversaire muy le 26 janvier bi. wante ku ne xam na 31 décembre laa judd waaw. kon waa Tivaouane yéen a ko déggandoo bëgg leen a bëggal ak bëgg a dund ak yéen ambiance bu neex ak bëgg a dund ak yéen li nga xam ni mooy 100% ambiance moo tax mu def ko le 26 kon waa Tivaouane yéen ñëpp dama bëgg ngeen génn ñëw wuyu si ko surtout waa monument Ndiaga Mbaye parce que kii seen doom la seen xarit la seen lépp la mi ngi seen ginnaaw ndax yéen lay tiitaroo fépp fu mu mënti dem fépp fu mu mënti doon danaan Tivaouane laa dëkk monument Ndiaga Mbaye kon gars yi ñëw leen ngeen jàppale seen doom ñëw leen ngeen jàppale seen xarit ñëw leen ngeen jàppale seen artiste Gora Mbaye moo jugee ci loolu ci marraine yi lañ jëm ak parrain yi. waaw marraine ak parrain yi moom ñu ngi sawar a wax ku ci mel ni Tafa Ndiaye. ak yàlla ko ma Fa Ndiaye gawlo mi des gàddaay taalibe Serigne Saliou Mbacke baa ngi noonu. kooku samay parrain la bokk maa ngi xool ba mu neex ma def ko ko. ñaata parrain la. sama parrain moom xaw ma ndax man Gora nitu nit ñi la. damaa simulé rek joxe. kon da ngaa defal ay carte rek yóbbu. waaw ba ci marraine bi sax noonu laa mel. waaw ba ci marraine yi. wante marraine yi ma ci gën a neex. ñetti marraine rek ñoo ma ci neex sama programme. ñeent sax laay wax. Mbène Fall bu Daaru Salaam. ak ñetti carte yi dem xombal muy Assou Mbaye xay Sera Fat Diaw. ñooñu say nitu bopp lañ. ñooñu sama nitu yàlla moo tax ma sonn ci nii. ñeneen ñi gaa say nit lañ say kii lañ say lépp lañ mais ñooñu dafa fekk di maanaam da nga féete ci ñoom. waaw ñooñu dañoo tiireewu ci man ñooñu. moo tax bu ma ko defee ma nekk ci man lu ma neex.
acca gars yéen a ko déggandoo mi ngi noonu incha allahu rabbi le 26 lay doon foofu day wàcc day nooy day neex incha allahu rabbi marraine yi parrain yi yéen ñëpp la Gora Mbaye bëgg mais dafa fekk ni maanaam nit ak lépp lu mu mënti doon rek dafa am foo xam ni fa ngay toll ci moom te li muy waxee émotion la moo tax mu demee noonu Gora Mbaye ba tey damay des ci le 26 muy wàllum organisation bi nekk ci biti ak ci biir ba ci kaw yooyu noonu est-ce que gars yi pare nañ foofu noonu yëpp. Assane ren damay war a ba en plus damay war a non violence jàmm laa wooteeg ambiance. surtout loolu waaw. man dama ci gën a ñaax waa Tivaouane. gan fi ñëw dëkkuñu fi dañoo ñëw pour gana si dañuy ñibbiwaat ku ñëw yaatal leen ko wante ren moom Assane bul jaaxle sécurité dina am ci kaw dina am ci biir dina fatt fépp ndax non violence laa woote jàmm ak ambiance rek laa woote incha allah rabbi. chauffeur jagataay woo nga leen. non tëggama ku dëkk Tivaouane te yeewoo Tivaouane rek yaa ngi ci biir programme bi ndax man doomi Tivaouane la. ba fàtte woo waa Carrefour ndax dañ naan Gora Mbaye fi muy joué moom day neex. non Carrefour ku ci mel ne Ale Cheikh Boutique. ndeysaan Aziz Mayga waa station. bàyyi ma kenn ku lim juum. waa central police central ñoom ku ci mel ni ñoom Dëcce. ay ñoom Kébé ay ñoom El ñoom ñëpp maa ngi leen woo ci programme bi. ndax programme Gora Mbaye la di ci woo chauffeur Dacia yi borom Thiès kaay yi ñiy jóge Tivaouane dem ba Thiès ñëpp maa ngi leen ci woo ci programme bi. acca yow nitu Tivaouane nga macha allah nitu xombal nga nitu Thiès nga nitu Sénégal gépp nga acca gars yi bu ko defee rek sama réalisateur mi ngi may signalé ni ma temps bi jot na léegi dañuy bàyyi Gora Mbaye mu tàggatoo mais ba damaa bëgg balaa moo tàggatoo rek mu def comme dab ni mu daan def ndax mën nañu saa bu ko waa étoile seet rek mu am nu mu def ak ñoom waaye nag naa la xamal leen fépp fu mu dem ci programme yi ak lépp lu mu mënti doon day way étoile TV Sénégal yàlla dogal mu bëgg ko nee naa leen étoile maanaam Gora Mbaye da cee bokk moom étoile mais du question de maanaam dañ ko bëgg wala dañ koy jëli wala nangam wala dara pour artistes yi bañ a comprendre maanaam affaire yi yooyu noonu kii dafa bokk biir étoile TV Sénégal dafa am part acca léegi loo wax ci étoile après bu ko defee ñu tàggatoo daal di xaar le 26 incha allah. waaw waa étoile moom chaque jour rek heure bu ñu defee man rek lu bees la ñuy fële ci ñoom ndax ñoom dama leen a bàyyi xel wante nag kenn du seen càlla dem seen kooku soodu mu bay yaayam gilaay seen la mooy bayam moom la ñuy jooyte noppeegu ñu kookoy ndey seen magu ndoye ñun samay doomi tànta lañ ñoom moom daf ma bëgg tayar rek tax barke yonent bi moom mooy seen càlla dem seen sa baay ba la ñuy jooyte noppeegu ñu soo de gilaay sa yaay kooku lu mu dund doyul waaw li may feggal étoile TV moom dinaa fegg tey fii dinaa leen feggal le 26. waaw loolu léegi dama bëgg rek nga cofal gars yi tuuti après ñu dagg ko tàggatoo xaar le 26. man du ma dem fii laay toogee étoile kii mën na góore du ma dem fii laay toogee waa étoile kii mën nañ góore ku ci mel ni Assane ba ku mel ni Ndongo ba ku mel ni Cheikh kii mën na góore du ma dem fii laay toogee étoile kii mën na góore ku ci mel ni Gassama mbaa ku mel ni Ndongo mbaa ku mel ni Assane kii mën na góore waay. Gars yi loolu neex na macha allah ni mu ko waxee noonu la koy defee nee naa la chaque année dañuy fental lu bees dañuy wax li nga xam ne maanaam moo gën a neex ci way ba pare li ma gën a neex ci way mooy da koy neexal ba mu neex ba mu saf ute naa yeneen gars yi nga xam ni dañuy xuural yaa ma gën a xam mooy loolu aja gars yi damaa mën a tooñ nag ngeen jégal ma Gora looy tàggatoo. tàggatoo bi nag lenn la rek di sant sama yaay aw yaay Ablaye Daaro Mbaar maa joor ak Matar ma jama Yacine Daaro mi ci looro sirée nga ci ma tee nga ànd ñu ñëppay say maam wante Assane nag suma papa Maar Mbaye yal na ko yàlla xaare àjjana man kookoy suma papa préféré lu ma am rek moom la di sant sama turando yal na ko yàlla xaare àjjana di sant sama maam Assou Mbaye Ndiaye lu ne ci man rek moo ko def ci man yàlla ku ma fon Ndiaye góor la mi des gàddaay yow jàmm laa la yéene woon fa nga tëdd yàlla na gën a fii nga jóge woon ci barke Seydouna Muhammad di ñaan sama maam Ndiaga Mbaye di ñaan fépp fu waay tëdd rek yàlla yàlla wayfal suuf sa kaw di nuyu sama yaay di nuyu sama papa Midja Mbaye di nuyu sama mag yi ma bokkoon day Baye Assou Mbaye Bu Mbaye As Mbaye di nuyu sama rax Mam Fëri ak Ayda Mbaye di nuyu waa mafia bi may ànd lépp mafia avancé ñun sa kër ga toog ñoo ñooy mafia ton bi ñoo ñooy ànd ñun gudde bëccëg ci bàngu ngoon du ma dooleel mafia avancé ñun loolu lu bees la xanaa ñun dañoo gëm seen bopp moom ñoom duñ aneer dañuy avancé liggéey jëm sa kanam lañu xam di sant nag mention spéciale sama xarit sama jumeau Youssou Daffé kooku moom mention spéciale sama jumeau la ñoo fa wandoo defandoo lépp di woo nag waa Tivaouane le 26 Gora Mbaye moo joxe rendez-vous wol ku la neex fee sa complexe bu
janc meng APR ba nee leen dina neex dina yëngu maa ngi ci woo képp ku dëkk Tivaouane maa ngi woo képp ku dëkk Xombal di woo képp ku dëkk Mbour di woo képp ku dëkk Thiès di woo képp ku dëkk Kaolack nangaan at ku lu koy bëggee Gora Mbaye rek maa ngi ci biir le 26 incha allah dina neex dina yëngu ay surprise yu bare nga ngi ci biir waa Étoile TV seen bis la yéen a ko moom Étoile TV Sénégal Étoile TV Tivaouane Étoile TV fépp ñooñu moom yéen loxo yi ngeen nekkoon da la na sonal loxo yi ngeen nekkaat ci loxo yu baax moo tax moo leen fi ñu nekk nii moom moo ngi baax ndek loxo yi ngeen nekkoon daaw da la na sonal lool ayca gars yi ñoo ko déggandoo man kii dama kontaan ci moom dama bég ci moom parce que bu may def ak moom émission day doon lu ma neex day doon loo xam ne dama koy sentir macha allah parce que dafa bokk ci ñun comme ni ma leen ko waxee rek bon di sant ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci cadrage bi muy Ndongo Mboup di ko bëggee lu bëree bëri Cheikh Thiam ci wàllum lumière Gassama mi nga xam ne moo doon réaliser di kontaan ci moom di bég ci moom macha allah équipe bu étoile bi yëpp maa ngi leen di bëggee waaye tamit di bëggee sama jigéen sama xarit muy Sara ndeysaan borom étoile production Sara moom dama koy bëggee lu bëree bëri borom monument Ndiaga Mbaye di leen bëggee lu bëree bëri di leen siyaar di bëggee tamit sama jigéen sama xarit muy ndeysaan dëkk fii ci raay bi macha allah moom it dama koy bëggee lu bëree bëri aca gars yi di bëggee sama yaay di bëggee tamit sama chéri ak sama doom ji Ndeye Tuutaan Mbuub mi ngoog aca gars yi wasalaam merci beaucoup Audio Jungle.